salam alaykoum gaay mbokk patriote ma len di len bëgg yeen ñep kep ko xam tane yaay Sifour King momo lay wax moy bëfé ni nga dal ak jamm abonné partager parce que notification bi ndax day tax vidéo bi duggal da ngay bokk ñuko jëkka gis ñi nga wajjal karafat bi nak ñun ñi nga xamantene ño and ak président Ousmane Sonko parce que président Ousmane Sonko bi pa dafa wax lu leer yoon suufi lay jël ci fi nga xamantene fa lay joggé moy Sigentor ba Dakar jël auto top fu dëkk bu mu romb rek jaaba safanté ak ndaw yi moy loolu quoi parce que wax leen ni mi ngi wajjal procès bo xamanteni tay ji man na ni comme nim ko tudde rek moy cioki fin mom mi nga xamanteni moy dernier procès mom la président Ousmane Sonko wax mais gaay Ousmane Sonko mi ku xol xar kanamam xamni ki say dafa tollu fo xamanteni lim waxan rek man na ni Sonko fofu la tollu moy terminism def na terminism ci dossier bi nga xamanteni moy dossier yi parce que waxon na digantem ak justice jehna ci le premier lañ wara joxe li nga xamanteni moy Dir Sinta yi fi lañu wara joxe ki nga xamanteni modi Adji Sarr ak Ousmane Sonko ci la xamanteni modi viol bi nga xamanteni mom lañ ko ci ñoon mais ba légui até nañ mais waxu gon dara parce que six bi dafa sakku won ñu daan Ousmane Sonko fukki atti kasso ak ndampay 1 milliard yo xamanteni da koy fay ki nga xamanteni modi Adji Sarr mais président Ousmane Sonko dal boko deglo mom limu warte wor moy dafa dul wuy ci mom la waxone te mu dafa deugal na li nga xamanteni mom la waxone mais gaay vraiment sorti ci waxtan bobu dama leni presenter brasa yi nga xamanteni gennat na brasa yi nak jeexon na mais tay lan gis pro gennewat ko wané ko ci compte Facebook am mu déclarer ni brasa yi tambali wat nan ko amat na kon kep ko xamanteni beug ci brasa yi numéro bi boko woy dinañ la tek ci axe après na la jox benen li bi nga xamanteni liste bi nga xamanteni mo yor numéro yi nga xamanteni numéro yépp la parce que brasa dekk bu nek amna ñu raison bo dem amna ñu ñu fay jaayal brasa parison sax mais bo demé ci dekk dakane yu magi amna ci ba ci tiawone thiès ndar fepp kay louga kaolack fepp fi di nga xamanteni moy dekk bu mag dina am fu nek amna ci fuy jaayal passef brasa yi kep ko xamanteni bëgg nga ko mi ngi non nak liste bi mi ngi non numéro bobu rek ngay woté kep fi nga nek rek ngay xol numéro bi fim nek rek nga woko moy lolu quoi parce que ñun lepp lo xamanteni day commencer combat bi di len ci def sun li quoi motax ñu jallale message bi ni pour kep ko xamanteni bëgg na ci brasa yi ndax jappalé ko ci président Ousmane Sonko ci procès bi parce que amna seul solo lool nga part ci vidéo yi parce que procès nak bu la jaralé da ngay dëng ci def sa xaaliss procès bi nak mënon dañ la jaral ba paré ñu ba ci def sama xaaliss kon kep ko xamanteni procès bi jaral na da gëllaway nga jënd ci brasa yi wala nga xam no participer ci procès bi parce que procès bi fim toll ni ñu ngi wajjal comme niko président waxe rek cioké fin parce que boy xol président comme nim ko waxe rek Ousmane Sonko lim leen wax rek ñun fim toll ni jéxal nañ fim toll ni gaay projet bi jéxna bi rek mo ci dess bi moy tax Ousmane Sonko dem procès moy tax mu dem élection 2024 mo tax tam du dem élection 2024 ci El Malien Ndiaye répété nako président Ousmane Sonko répété wat nako moy néna candidature Ousmane Sonko mi ngi ci loxoy CNS bi te loolu man dama koy dëggal wax na dëgg parce que CNS bu neexee mu dem élection su neexul CNS bi du dem élection mooy loolu quoi gaay nag waajal parce que pro comme nim ko waxee rek procès bi ko xam ne nga ni damaa jaral da ngay waaj ndax procès bi nekkul na procès boo xamante ni tey jii Ousmane comme nim ko waxee rek moo nekk sun saani tàcc parce que Ousmane moo nekk seen saani tàcc ñoom parce que fi mu toll nii procès yi nga xamante ni jàll na yépp kenn mënu cee condamné Ousmane Sonko mais bii moo nekk seen saani tàcc bii sax fekkan procès boo xamante ni mën nañ ko cee saani tàcc sax Ousmane Sonko yàgg nañu ko wax kii amul benn prof xam nga ni saa kii boo mën prof kenn waxatul Ousmane Sonko kon tey jii nii dañoo war a santaat yàlla bu baax ndax tey jii nii li nuntuma Ousmane Sonko amul parce que Ousmane Sonko génn na weddi ko ñun nag Ousmane Sonko li mu leen wax lan mën a gëm parce que saa dañoo déggoon ay audio ki vidéo ca gisuñ vidéo moo tax tey jii nii Ousmane li mu wax kon tey mën nañoo wax ni lépp gis nañ ko mais gars yi dañ leen wax ngeen wéy di abonné ci ngeen di partager di leen wax combat bi mi ngi doog a tàmbali.